أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew ñoom leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkee la ko jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi tey nag dañu fas yéene ñëw ak yéen ci benn secret gàtt daa am solo lool secret bi mi ngi jëm ci jigéen joo xam ne dafay nef jigéen joo xam ne day nef mu bëgg mu deñ na jéem a fexe ba def lii insha allahu rabbi bu ko defee suñu borom dina ko ci defal tawfeex bu baax a baax waaye bala ñuy sori rek dañ lay wax yow mi soog a ñëw tey seetaan suñuy vidéo boo abonné gu ci chaîne bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu yow mi nga xam ne tamit da nga bëgg seetlu wala nga bëgg a def lu listixaar mag nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer nañ ñi incha allah garab yi kattan yi muy garabu musxab yi disponible na jamono bii ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter incha allah waa mbokk yi secret bi da ngay bind benn aaya bii na muy wa in yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lama sami'u zikra wa yaquluun innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin nga bind ko benn yoon boo noppee nga wut benn bantu reenu ngeer nga fexe ba wut ko nga lëmas ko ci fexe ba def ko téere nga takk ko incha allah rabbi suñu borom dina la dimbale ci loolu noonu kon bii mooy secret bi leen doon tey di wax yow mi nga xam ne yaay seetaan tey soo ko ñëw soo abonné ko ci seen bi nga abonné seen vidéo bi partagé ko mu gën a yaatu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf